bañ demee Ndar nag léegi tubaab bi mbooloo ma toppoon ci gannaawam yanaloon fa ay bagaasam mu jox leen ndigal ni leen mën ngeen dem daal koy yóbbu ci ak kër dalal ko kër googee moo ko dalal am na fa lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne waxuñu ak moom wala boog benn yoon lañ ci wax ak moom ginnaaw bi lañ doon a àtte exit ko mu dem léegi ci biir loolu yi dem ko gi ñu yóbbu ko mu jàll dafa am ay maanaam taxawaay yu ci mag ñi taxawoon taxawaay yi nga xam ni mag ñi taxawoon nañ ko ci léegi nag taxawaay yooyu Sëriñ Mbàkke Buso bind na lettre Cheikh Sidiya Baba di ko leeral mu mel ni dafa bëgg mu def intervention léegi lettre boobu ñu nii lettre Sëriñ Mbàkke Buso la waaye nag jëkk ñuy àgg ci loolu lettre Sëriñ Mbàkke Buso boobu dinaa jàng benn lettre boo xam ne ci mbindum sëriñ bi la léegi relation bi mu seqoon ak Cheikh Sidiya ba tax biñu demee ba jaaxle gu toll noonu am ñuy bind lettre Cheikh Sidiya di ko def la intervention lettre boobu mat naa jàng pour ñu xam diggante sëñ bi ak Cheikh Sidiya lan lañ seqoon ba tax bi jafe-jafe amee léegi ñu bind Cheikh Sidiya lettre bataaxel bii sëñ bi ko bindoon dat bu yàgg ndax ñu ngi ko bind atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent maanaam 1909 jay sasin te mooy 1313 ci gàddaay gi ci lañ ko jël léegi lii 1309 la ci la bindoon bataaxel bii moom sëriñ moo ko bind ci loxol boppam nii bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mu ne alhamdulilahi waxda wa sallallahu taala ala man la nabiya baada amma baadu falyaalami sayidu lkarim bi anna fi daarihi bu tilimit al ubaydu lxaqir mutamassilan bi salaamun aleykum kayfa xaalukum baadi wa hal indakum min waxchatil bayni ma indi lii sëriñ bi moo ko bind Cheikh Sidiya Baba ni ko maa ngi ci sa kër gii ñuy tuddee bu tamit wax la bayit wi mooy maa ngi lay nuyu di la laaj naka sa mbir sama gannaaw mbaa amoo wéetaay wu mel ni wii ma wéet gannaaw bu ma tàggoog yow wéetaay wu mel ni wii ci man xanaa mbaa nekkul ci yow daal ni fa haa huwa waaqifun bil baabi zair muntadiran ma anta bihi amir mooy maa ngi fii ci buntu bi di la xaar di déglu sa ndigal kon dafa mel ni am na lu ñu seqoon kon seq googu moo waral bi ñu demee ba jaaxle Sëñ Mbàkke Buso bind ci turu murid yëpp yónnee ko Cheikh Sidiya ab bataaxel di ko defloo intervention dinañ indi bataaxel boobu ak intervention bi nga xam ne Cheikh Sidiya def na ko ak tontu la ca tubaab ba tontu ak nañ déggee ñoom yoonu géej gi ak jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam nag moom nan la gisee yoonu géej gi lu ci ne ab bataaxel boo xam ne naa ko indi jàng ko ñu dégg ci ak gàttal nag incha allah léegi sëriñ bi wax Cheikh Sidiya ni ko yaa saadati yaa zawil ixyaai liddiini jubtul mahamiha min aqsa sawaadini azurukum lishtidaadi shawqi murtajiyan anna al ilaha bi luqyaakum sayahdiini yaay waxal na ma ziltu mundu zamanin abgi liqaakum likay uxallasa min sirbi almajanini qad rumtu fi kulli aamin an usaafixakum biljismi karruuxi walcheytaanu yurdiini falaama qad jaada lilmawla bi zawrikum falhamdulillahi is wallat shayaatini daal ni wasalaamaaleykum daal ni Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah al-Makki léegi kon bataaxel bi Seexul Xadim moo ko bindoon Cheikh Sidiya ne ko maa ngi fii ci sa kër gi ñuy wax bu tamit di la fi xaar di la siyaare si li doonoon sama yéene mooy at mu jot ma siyaare si la ci sama yaram ni ma lay siyaare ci sama ruux waaye seytaane mu may gàllankoor mënu ma léegi kon relation bii doxoon seen diggante moo waral bi tubaab bi woo sëriñ bi ba téye ko foofu ba mu dem sëriñ Mbàkke Buso bind bataaxel bi ci turu murid yëpp Cheikh Sidiya la ko bind bëgg mu def intervention waaye ci gàttal rek bi mu ko nuyoo ba noppi laaj ko mbir yi dañu ko li waral bataaxel bi daal mooy dama lay xamal ne la sëriñ bi tubaab yi dañoo yónnee woo biñ ko woo mu ànd ak ñu néew ci ay taalibeem lu mat fukki murid képp ànd ak moom yanu ko ay bagaasam ba mu demee Ndar ñu denc ko ci ak kër gañ ko denc am na fa lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne benn yoon lañ fi wax ak moom te wax ju néew lañu wax ak moom gannaaw bi ñu jëlee ko fa yóbbu ko Ndakaaru yóbbu ko ci beneen dëkk bu sori boo xam ne xamuñ fu mu doon lii rek mooy gàttalu lettre Sëñ Mbàkke Buso léegi loolu moo sabab Cheikh Sidiya bind bataaxel amiru Ndar moom itam lii maanaam wax ji mooy ne ko léegi damaa bëgg nga xam ne
kii di Ahmad Bamba bokkul ci sëriñ ñi nit ñu ñuul ñi nga xam ni bu ñu reggee dañuy bajantu ne ko na nga xam ni yoon wii mu soobu sunu yoon la xam nañ ko te li ma xam de mooy aw ay taxu koo jóg waxtaan na ma ak moom xam naa li nekk ci moom wóor na ma ne aw ay taxu koo jóg léegi nag li ma bëgg mooy nga delloo ko ci njabootam boo ko delloo de mën naa laa garantel ni bu fekkee ne dangaa bëgg mu nekk Ndar toog fa te looy jël ci ay lempo ci nit ñi nga di ko jël ci waa këram danaa la ko mën a garantel bu fekkee ne toogul Ndar bu la neexee nga bàyyi ko fa mu nekkoon loo soxla nga di ko jël ci moom bu la neexee it nga indi ko fii ci gànnaar lii bataaxel la boo xam ni Cheikh Sidiye moo ko bind Amiru Ndar daal ni ko wallahi giñ na ci yàlla ni ko wallahi ma aleykum wala ala gayrikum min hada al miskini durrun mun ko giñ naa ci yàlla ni kii lor du bàyyi ko ci moom mu ko jëm ci yéen loolu tax ko jóg loolu du mbiram waaye nag ñenn ci nit ñi añaan ñoo jaxase seen diggante ba ngeen yaakaar ci li ngeen ci yaakaar léegi nag boroomi xel ngeen xool leen ci seen i xel ba xam lu leen seen i xel di jox daal ni ko wasalaam lettre bi ba tey mooy lettre de intervention bi Cheikh Sidiye Baba bind tubaab bi tontu Cheikh Sidiye li mu ko tontu it mooy ne ko jot naa sa lettre dégg naa li nga ci wax waaye damaa bëgg nga xam ni dama laa bëgg a xamal tuuti ci Mouhamadou Bamba damaa bëgg nga xam ni dafa soppiku sa gannaaw ndax ba mu doonee sab taalibe bi nekk ci sa wet léegi amutul maanaam dawul jéem dara waaye jamono bi ñu toll nii dañ maa wax ni ma mu ne dañ ko wax ni ko moo ko sàmbalaw bi dañoo kompaloo buuru Jolof ngir daaneel si gouvernement bi ni ko lii moo sabab ma yóbbu ko Gabon tubaab bi loolu la bind daa ne ko am naa tegtal yu wóor lii moo tax ma yóbbu leen Gabon moo sàmbalaw bi léegi nag am naa ci lu ma metti loolu ci yóbbu gi ma ko yóbbu ndax su ma sañoon ñëpp jàmm laay seq ak ñoom aku yiw rawatina nag ku bokk ci say taalibe xam noonu la ko wax daa ne ko waaye nag yow na nga xam ne Mouhamadou Bamba li mu def lépp yow sa yoon nekku ci léegi yow du tee couleur gi doxoon sama diggante yow day continuer daa ne ko yow ndax xam naa yow ku baax nga lu baax rek nga léegi tubaab bi loolu la tontu Cheikh Sidiye ni ko dinaa la yónnee benn kaddu sax ba nga xam ne léegi li ñu seqoon daal seq nañu ko waaye Mouhamadou Bamba moom léegi du mën a dellusiwaat daa ne ko nag bokk na ci li ñu ko tuumaal nee nañ jël na wérdu tijaan te wérdu tijaan ku ko jël fii ci yoon wi ku ko jël ci réew mi rek da ngay dal ci suñu kaw ak dinu weddi loolu ba tey bokk dafa mel ni dafa jubloo jaxase ginnaaw nee nañ Cheikh Sidiye am na relation cëriñ ko dox diggante mu sëñ bi mu jublu ko woon ni ko dog na ci tab tarixa ji beneen tarixa moo tax mu ne ko nee nañ jël na wérdu tijaan te wérdu tijaan ñi ko fi jël ñëpp dañoo féetal ko ci suñu kaw lii mooy bataaxel bi nga xam ne moom la Amiru Ndar tontu jëmmi Sëñ Tuubaa nag ana yoon wi moom nan la ko jàppee ndax problème yooyu noonu mu demee Sëñ Tuubaa lettre bi mu koy bind li mu ci wax mooy ki teew li muy gis ka fi nekkul mënu koo gis daal di wax ne li dox sama diggante ak tubaab bi mbóot la mbirum yàlla la mu nekk sama diggante ak ñoom moo xam ne kenn xamu ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne man lu dul ak defar bëgguma ko waaye na seeni xel dal seeni xol sedd ndax man de sama der bii deena ci mu jaaxaade gu ma jihaat ak sama bakkan maanaam yëgatuma ak aw métit mbaa bànneex yëgatuma ko ndax jihaat na ma ak sama der boo deena ba noppi loolu moom léegi na ngeen ko xam na ngeen xam ne maa ngi bokk ci mbooloo mi yàlla wax ni bal ahyaun inda rabbihim léegi waxat saraful makaariha kullaha ila man zakartu lakal baarihat ne ko mboolem yi ma doon naqari yëpp soppi naa ko mu jëm ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy noonu léegi loolu kon mooy lettre intervention yi amoon ci jamono bi ñu jëlee sëñ bi ba yóbbu ko Ndar ba jëlee ko fa yóbbu ko Gabon sëriñ bi nag kon bi mu demee ba weeru rabiul awwal des ñaari fan ci lañ ko tuxale yóbbu ko Ndakaaru googu ma ngi cee wax ni yóbbu nañu ma fanaan loo ma ci benn néeg boo xam ne saa bu ma fàttali ko néeg boobee rek sama xol li may poussé mooy xeex ak ñoom ci ay ngànnaay waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dox na sama diggante ak loolu mooy ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an il maahi ba fay lañ ko jëlee dugal ko ci gaal gi jàllale ko Conakry ci biir gaal googu la waxee ni biñ ma fa dugalee dañ maa dugal ci benn néeg boo xam ne lu ma bëgg fekk naa ko fa ndax biñ ko xoolee ci teraanga ji ko yàlla defal kay njiitul gaar ga moom bi mu ko gisee rek dafa daal di seet chambre yi gën chambre yi mu dugal ko fa waaye ginnaaw bi nee na kooku jot benn bataaxel bu jógee ci kilifaam bi mu ko jàngee mel ni dafa mer lool mel ni dañu ko wan ne kooku nii la mel rek naa la mel nee na mu mer ne ni ñu ko génnee néeg bi ñu génnee ma dugal ma ci beneen néeg bu xat boo xam ni kenn mësu gis lu ni mel